salaamaaleykum wa rahmatullah murit kaay ma laaj la xam naa ne nanguwoo kenn la maa la gën a bëgg sëñ Tuubaa waaw góore murit bëgg nag day am ay màndarga ma di la laaj sa bëgg sëriñ Tuubaa yow nan nga koy màndargaale sëriñ Tuubaa day amul woon lu dul yàlla akub yonentam ak alquran ak makaarimal axlaaq bisimilaay sëriñ bi bu waxtu julli jotee nan ngay def sëriñ bi day julli na ba julli ci géej gi sëriñ bi bu koor jotee nan ngay doxee sëriñ Tuubaa day daawul liggéeyloo ko wóorut sëriñ Tuubaa day am na doomam bu ñuy wax sëriñ Suwaybu bi mu ganee àddina ci weeru koor sëñ bi dane nañu bàyyi ba ndogu jot mu ndogoo ndoog ñépp bisimilah Màkka ñàkk liberté rek gàllankooru résidence surveillée exil waaye li dem ci ak njabootam Màkka ak li njabootam di yóbbu Màkka kenn xamul ni mu toll zakat ci mbay ak ci bépp liggéey day génn boole kook sëñ bi moom du denc day joxe rek mu des lan tudd yàlla mbootum laa ilaha illallah sëriñ bi nee na sun borom womatal na ko ba defal ko ci xasida yi tudd yàlla ak tagg yàlla ñu ñëw kon ci alquran su ma la nee doo jàng alquran da nga naan léeg-léeg maa ngi jàng xasida mën nga may wax gisagum nga xasida goo xam ne boo yëree tarjumaan bi doo ci gis aaya alquran wala lu gàtt-gàtt loo xam ne ci biir aaya la nekk kon alquran mooy delluwaay bi ak lan yonent yàlla muhammad alayhi salaam xam nga ne xasida yi moom rekk la ciy way te yonent bi ba léegi danga koy delloowaat ci diine jikko yu rafet ci yonent bi lañ koy royee mbaa koo jëflanteel dana la naw sëriñ bi mbaa koo jëflanteel dana la bëgg sëriñ bi mbaa yaa ngi wattandiku lépp lu yàq derub sëriñ bi ci wax ci jëf lépp luy yàqu ak bokk luy yàq diine luy yàq àddina moo xam ci sa bërëbu liggéeyukaay la moo xam ci sa biiri bokk la moo xam ci sa biiri bokki taalube murit lépp lu rafet lu dëppoo ak diine natt ci sa cofeel sa diggante ak sëriñ Tuubaa mbooleem lu yàllay tere ak iblis ak i bagaasam loo ci laal rekk yaa ngi wane ne kat far nga ak ku farul ak sëriñ bi de moom dane tàqalikoona ak iblis ak lépp lu iblis moom da koy muslu fu mu toll di ko dàq fu mu toll waccu ko ak ay yëfam fu mu toll sëriñ bi nee na léppam tàqalikoona ak bàkkaar ak bokkaale fa nga teg sa borom ndax mooy dëgg fa nga ko war a teg ndax ber nga ko kennal ko ndax yëg nga loolu ci sa biir xol murit nattal sa bopp ci yii ku la ci raw bu la ne maa la gën a bëgg sëñ Tuubaa amuloo ci pexe ñu ñëw ci liggéeyal sëriñ Tuubaa fii ñu toll foo toll ci jumaa ji murit fan nga toll ci liggéey bi ci joxe àddiya ci xidma dem ci tool yi di liggéey ak ci lépp loo xam ne luy dundal lislaam la te sëriñ bi digle ko ay laaj la ku ma ci mën a tontu rekk def ko ci commentaire yi ma xam foo ci toll jërëjëf